Merci, c'est Diaxi Madjigen, le maestro, the king of African pop music, le roi de la musique africaine, le ministre du peuple. ma lay laaj ñeent ci ay morceaux muy mbëggeel is all, muy climat, muy cul anta, muy ndakaaru ak réseaux sociaux ñeent ci way yooyu lan la wax. jërëjëf Babacar maa ngi gis ne que tey moom da nga toogaay beneen façon toogaay nga def mais en fait loolu mooy lu ñuy vivre ndax soo defee cul anta kooku cosaan la dëgg la cosaan la musique traditionnelle dafa mus a am importance lu mu fonk la parce que ñun nag fi ñu jógee musique traditionnelle boo xoolee ngawlo nga xool ñoom Njaga Mbay li ñu doon way ci sunu famille lañu donc musique traditionnelle mënuñu ko fàtte. nga jóge foofu daal di dem ci climat. mais man je crois que vraiment aujourd'hui débat bu nga xam ne moo am si àdduna bi si wàllu réchauffement climatique bi dafa ñu concerné c'est vrai bu ñu koy wax dañuy foog ne tubaab yi rek la concerné parce que ñoom bon voilà ils communiquent beaucoup ci loolu mais daf ñu concerné te ñun bu yàgg wax nañu nit ki li fi ne parce que yàlla daf fi def tàngaay def fi seddaay def fi yeneen dëgg la mais nit ki ban moo ko ci gënal. loolu nag moo jaaxal ñëpp. man mii moo ma jaaxal man mii xamuma bu ma ci gënal de. man moo ma jaaxal. bu ci jot. moo foog ne que bëlee gën. wax nga dëgg. xam nga ñun nag africain am nañ ci lu bu metti muy ban ñun dañuy taal climatiseur rek. fu ñu toll tàngaay bi. te tàngaay boobu boo xoolee tey ñu ngi wax ci affaire énergie di wax énergie solaire xam nga ni tàngaay boobu buñ ko doon monétiser. sunu tàngaay bii ñu koy monétiser di ko jaay ñële ca sedd ba. dëgg la kon àddina bi gën a équilibré. waaw parce que kon àdduna bi gën a équilibré. moo tax ma ni la. ñun yàlla daf ñoo sédd. ñu am tàngaay naaj. am ñeneen ñoo xam daf leen sédd. ñu am seddaay ak glace. mais bu ci jot rek yow nga foog ne que. ba léegi moo la gënal. kooku mooy climat di morceau bu yàgg tey je suis content que ce débat là se pose dans le monde parce que nous avons pensé que c'était important de chanter. mais est-ce que sax du tax gars yi jaawale bu seddee ñu màcc glace bu tàngee ñu naan lu tàng. bu la ci gënal rek c'est-à-dire les solutions sont là xam nga ci bu problème bi amee gars yi ngay trouver ay climatiseur di wut glace di wut ay mbir mais je pense que bu la ci gënal rek mën nga ko jël. dëgg la dégg naa wax bi kon defe naa ni leer na. ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan émission bi fi mu nekk nii. mais mbëggeel is all. morceau boobu nag love la wax. voilà dafa am suma benn xaritu musicien Toumani Diabaté. Toumani moom mooy papa de Sidiki Diabaté. waaw moom xam nga suma xarit la dañu yàgg donc benn jour dañ doon waxtaan ci guddi rek muy jouer kora bi si fi mu nekk après mu yónnee ma son bi c'est comme ça que c'est venu après j'ai pensé que c'était une chanson boo xam ne dafa waroon a rappeler parce que comme la mélodie est belle mélodie bi baax na am na solo. ma ne nañ ci rappeler li ñu waxoon ci mbëggeel. Salimata way la woon. oui. Aminata Ndiaye way la woon. oui. Langal ak sa waay way la woon. ak yeneen yu nekk ci biir morceau bi moo tax pourquoi morceau boobu génn rek siiw parce que en fait ça rappelle dafay rappeler nit ñi toutes les chansons d'amour yi nga xam ne dañ ko ci wax. Salimata newoon nga ma bëgguloo ma jege ma way la chéri boy kaay nga jege ma fooy mujjee moom du la rey te du la dóor kon ku ne langal ak sa waay. Aminata Ndiaye newoon naa leen di donc en fait pot pourri la c'est au niveau texte mais la mélodie elle est nouvelle donc c'est vraiment grâce à cette collaboration là moo tax tëju baaxul. mais xam nga boo xoolee way wi mais juróomi waye ngi ci benn way wi. est-ce que pour ko sax mais non war na ko ëpp sax ça coule c'est des chansons d'amour texte yi la ñu jël def ko ci mélodie boobu mu adapté wu trop. mais baax na ma laaj la lu mel noonu pour téléspectateurs yi nga xam ñooy seetaan TFM partout dans le monde
daal di ci xam lu mel nii parce que leer na ma ni ñu bari ñi ngi naan déggowuñ ko woon nii ñun way wi rek la ñu daan déglu. waaw journaliste nga moom tey animateur. waaw xam nga dama nekk ci kaw scène bi mais tey damay jàkkaarloo ko yow. di la laaj nga may wax ñiy seetaan di xam. pourtant yow li nga may laaj yëpp xam nga ko de. li ma lay laaj yëpp xam naa ko. waaw mais waaye dafa am yoo xam ni pour yow daal. voilà dama ciy dugg mais Youssou maa ngi woon ci morceau bu ñuy wax Ndakaaru. te fii ñu toog ñi ngi ci xolu Ndakaaru. nga def benn way bu ñuy wax Ndakaaru. Ndakaaru la bëggoon nga tojal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. Ndakaaru nag mbay dafa am deux versions bu njëkk ba. moom mooy concerné woon toute la première partie de Ndakaaru. yu dem ba si fin bi ñu wax ma miin ba fàtte ma yaay. xam nga ni Ndakaaru neex donc c'était la fin. En 2008 2009. bon ma jël benn un mois bon doon jouer guitare. mais yeggaliwuloo ko guitare gi. Guitare oui mais bon je me suis débrouillé je suis pas un guitariste comme Djibi Mbaye wala Moustapha Gueye mais bon dama doon jouer guitare donc j'étais tous les gens qui me connaissent savaient que maa nga woon ci guitare sonal leen. et là c'est là où j'ai trouvé la mélodie. Ndakaaru waaw. la deuxième partie. bu nga xam ne moo génn en 2010. Ndakaaru capitale bu Sénégal soxal na maa ko def de. mais loolu mais tàccu leen loolu. maa ko joué. mais loolu yaa ko joué ceeb mais maa ko def. mais yaa ko def ba pare ñëw ne gars yi waaw ñëw dóor ko beneen taril ma loolu. donc Ndakaaru. dëkk bu nekk dafa am wayam. dëgg la xam nga fii sunu town la sunu dëkk la. waaw ñun fii la ñu bokk. fii la ñu bokk fii la ñu juddoo fii la ñu màggee. ay roots la di gis ay affaires yu bare di évoluer. donc ñaax dafa baax. dëgg la boo demee léegi New York am na des grandes chansons Jay-Z def na keneen def na. toutes les grandes villes ont une chanson. et je pense que loolu dafay jéggi sax Youssou Ndour. donc mélodie boo xam ne ñun waa Dakar yëpp ñoo ko bokk. et je pense que c'est très important moo tax morceau bi yàgg na lool mais mi ngi. mais ba léegi gisoo sànq. mais kër gi kay bi nga ko tëggee. public bi ñoom dañu xam morceau bi. et loolu la morceau boo koy bind da li naan it du dee. non c'est que. il y a beaucoup de public. oui am na public boo xamee ni moom bu ñëwee. tàngalal ko. mu fecc ba ñaq. déggul li nga wax rythme lay dégg. dëgg la ñooñu nag. non dafa am public boobu. waaw c'est comme quand on fait un grand bal. on sait que le grand bal rendez-vous la. ñëppay daje gaa yi ñaq. waaw. mais am na tamit ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii Sénégal beaucoup. man je l'ai remarqué nit ñu bëri bëgg musique. xam musique. xam déglu musique. ñooñu ñooy les mélomanes. non bare nañu nag. bare nañu kër goo dem di nga fa dégg koo xam ne que yow déglul fii li mu wax fii. li mu wax fii kële moom mbalax ma rek. ma fecc ma. ñeneen ñoom mbalax ba. waaw parce que nag ñenn ñi xam nga bu album génnee. et puis les instruments ambiance bi ni ñu créé morceau bi comment on est arrivé à influence bi nekk ci morceau bi ñooy ça intéresse les gens et je pense que de plus en plus. di nga gis ay nit yoo xam ne dañuy intéressé wu ci musicalité bi. donc musique bi arrangement bi ak façon bi ñu ko abordé. dëgg la donc waa Dakar il y a un très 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 bon public très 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 bon public bu am diversité nag bu mag. donc moo tax morceau bi di dund ba léegi. d'accord dégg naa la ci Ndakaaru tàccu leen loolu. merci. mu am beneen morceau di morceau boo xam ni tur wi rek lëmbee na àdduna muy réseaux sociaux nga toog xalaat ne nang ci def way dëgg la naam Youssou Ndour ay wayam mën nañ cee jàngat et mën naa fajit réseaux sociaux bi ngay toog di ko bind lan ngay xalaat foo nekkoon. et on raconte avec notre voix ak sunu texte. li ñuy dund. je pense que pour le contenu li nekk ci biir morceau bi ñëpp xam nañ ko moom la ñuy dund. dama doon wax ne
si wàllu internet mën naa ko imager que le monde entier ku nekk léegi am nga Ferrari. ah oui Ferrari mooy oto bi nga xam ne si oto yi gën a cher. léegi réseaux sociaux yi ak internet dafa mel ni ku nekk am nga sa Ferrari boobu. ndax gaawaay ñëpp nag. ndax gaaw du yow xam nga bu njëkk dañ naan saa waaye oto bi garaaw na. waaw mais bii moom ñëpp a ko bokk. dëgg la ñëpp a yor même vitesse bi. dafa gaaw léegi nag mi ngi dépendre si nit ñi. actuellement loolu. mi ngi dépendre si nit ñi boo yoree sa oto buy daw 300. nga xët. dem 280. lu la fa dal yow a. boo nee temp. comme ni ko Thione Seck waxee woon. daw ndànk dal ndànk. donc loolu la bon on explique un tout petit peu ni mu amee importance ni mu amee njariñ mais ni mu mën a comme bi ñuy woy téléphone. c'est ça non. bi téléphone bi soodee ba tey tax na bañ a ngi jigéen waaye tax na ba dootuñu mën a gisee. tu vois donc téléphone. dëgg la mais dégg naa. yow kañ nga gëj a gis aji Daaro Mbaye. ah dem waaw boo ma ne woon bërki dem dama le kon bii dem jot nga ko téléphone waaw bi téléphone amul woon da nga ko daan seeti mais waxuma la sax seeti mais boo tukkiwaan damay dëgg rek li nga wax pour ñu jot la carte postale dina def 4 weer ci àll bi bu carte postale bi ñëwee sa yaay da koy wan carte bi yépp Youssou bind na ma carte postale léegi yooyu jeex na et léegi fii ngay toog ne tacc mun a tacc fële. waaw moo tax nag. kon way wi nga ci way. maniti loo ciy def na rafet. dama dégg benn kilifa gu doon wax mu ne. mbon su amul woon baax du am. loolu dëgg la tàccu leen loolu. c'est vrai. donc c'est tout ça qui fait le monde. c'est ainsi noonu la mel. il faut vivre avec ça et être conscient et c'est comme ça. Applaudissez. déjà turu morceau bi rek dox na nay ba pare teg ci góor gu nay. mais Youssou Ndour non déglu leen morceau bi gars yi xam nga ñun nous les hommes ñun góor ñi góor gu nay xam nga ku nayul xam nga mais góor gu nay fexeel ba defaru ci morceau bi parce que jigéen ñi dañuy sinap naa. non xam nga nan lay demee nag. lu muy demee. bu génnee ba ñu dem kër ga ba madame ne waaye dégg nga morceau bu Youssou Ndour benn nga ne ko kii amatul lu mu way. kii amatul lu mu way di way nay.